الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. mbokki Shamsu TV nekk ci gox yi fasantikoo yi ak yi nekk bitim réew ak ci biir réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. seen mbokk maam Ngari Sall al falakiyil maghribi Sénégal yi moo leen di nuyu fas yéene dikk ak yéen ci waxtaanu lu jëm ci wàllum xamle asraar. lasraar nag buñ ko waxee yi doomi soxna yi maanaam tàmm di ko waxtaanee di ko jëfandikoo di ci dimbale jaami yàlla yi ñi nekk ci ay jafe-jafe léegi loolu dafa am lu koy xommat li koy xommat nag loolu ci laa bëgg a ñëw ak yéen waxtaan ci ak yéen boole koo git ñenn ñi nga xamante nii ñi ngi jëfandikoo côté boobu gën cee am ak gindeeku gën cee am ak leeral. lasraar nag buñ ko waxee mooy xawaatim li ko tàmbalee ci musallas ba mu xasar loolu bokk na ci li nga xamante ni moom la mag ñi jàngale xam bi ci toppit muy turu yàlla muy lismullahil azam loolu bokk na ci li nga xamante ni day ommat lasraar bi ko ñetteel nag nga xamante ni